ginnaaw ba mu waxee ne yaa taaliban shawal maali innaha wahbiyatun min nafxati rahmani yow mi nga xam ne yaay woot wut la fa mu kawe na nga xam ne loolu borom bee koy maye fallaahu bur yàlla yonti mooy joxe may yashaaw lu ko soob mu xassisan muy aji jagleel li ibaadihi ñeel jaama min fadlihi ci ngëneelam almutadaane mooy aji jegeñal ji timit kam maahidin baraana aji buur li shadaidin ngir ay tartar koo xam ne xat furijat wuññeleef na ko koo xam ne bëri na koo xam ne génnee na ci ay tartar te borom ba moo ko ci génnee wa hawaa'ijin baraana ay aajo timit qudiyat yoo xam ne fajeef na ko bi xëyri tawaanin ci lu dul doyadi lépp borom bi la wala kam uxii sa baraana bu xettali ko bi jaahikum ci seen daraja men saarixin ci aji yuuxu aji xaacu wa baidukum aji sori leen wa qaribukum ak ku leen jege si yaani ñooyam képp yow Cheikhul Xaaji Malik baraana koo xam ne xettaliku na ci seen daraja rek la jaar ba xettali ko baraana koo xam na nga xam ne tamit ku la sori ak ku la jege ñooyam képp ci yow dégg nga kam naahidin li shadaidin furrijat wa hawaa'ijin qudiyat bi ghayri tawaani wala kam ughisa bi jaahikum min saarixin bare na koo xam ne nekkoon na ci ay tartar génne ca ci sa daraja ci sa barke ci bi jaahikum bare na ay faaj aajo yu ñu faj bi jaahikum tamit bare na ñoo xam ne xeetaliku nañ ci sa daraja kam daa wajadna ni'matan min fadlikum yaa maw'ila al akhaali wa shubbaani kam daa wajadna baraana bu ñu fekkee ni'matan xéewal min fadlikum ci seen gëneel yaa maw'ila al akhaali yow mi nga xam ne yaay wéeru waayu mag ñi wa shubbaan ak waxambaane yi lim laa lu tax loolu du am walaw nul maa yi te melokaanu ndox law ruy naa yi xii mooy ndab la mu def rek ndab la mu nekk rek nee na ndox ndab la nga ko def na mu mel rek noonu la ndox ma di mel boo ko sottee ci bool ba jaune ndox ma day jël couleur jaune boo ko sottee ci bu rouge mu jël couleur rouge boo ko sottee ci bu weex mu jël couleur bu rouge ndox daal amul melokaan waaye la mu ànd rek noonu lay mel comme yow tamit jëmmi yonent bi nga fi teewlu kon jëmmam rek ngay yore walidaaka looloo tax nag sa fawta nga sell la naa dañuy ñeel minal adraani ci ay taq-taq yaa ñu sellal ci bépp taq-taq ah loo ci teg yaa ma jimaal yaa matma al absaar yaa alama al huda yaa tarjumaan al ilmi wal qur'aani yow mi nga xam ne yaay xemmem waayu gis ya ñëpp kenn ku nekk yow rek la bëgg a gis yaa alama al huda yow mi nga xam ne yaay drapeau wu njub yaa tarjumaan al ilmi yow mi nga xam ne yaay interprète xam-xam wal qur'aani ak alquran boo bëggee xam alquran la mu wax xoolal Cheikhul Xaaji Malik bu jëfee rek alquran jëf na boo bëggee xam ku jàng te di ko jëfee xoolal Cheikhul Xaaji Malik njub boo ko dee wër tamit xamal ne Cheikhul Xaaji Malik ay drapeau mooy wane njub moo nekk ca kaw di wane njub moom Cheikhul Xaaji Malik kon daal yaa matma al absaar yaa alamal huda yaa tarjumaan al ilmi wal qur'aan yaa xibba xayri xalqi yow mi nga xam ne yaay soppe gën ji mbindeef yaay soppe yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yaa saadal wara yow mi nga xam ne yaay texeg mbindeef yi wal murtaja yaay ki ñu yaakaar tamit li shadaay li azmaani ñeer tartari jamono xew-xew yu metti tartar musiba yi xew ci jamono yow lañ ci yaakaar de na nga xam ne nag hada kii nag bu nayyu ko sas ndoom la ahmadu kooku mooy ahmadul mansour mutawassilan mooy aji jokku ci yow yarju muy yaakaar gadan ëllëg fawzan ak texe alal aqraani ci ak maasam fawzan ak tuufa alal aqraani ci ak maasam jazaaka yàlla na la fayal yàlla nañu la fayal an naa ci ñun yàlla nañu la rom yàlla nañu fay jazaaka yàlla na fay la allahu bur yàlla an naa wutuñu ca xayra jazaa'ihi ngën ji fayam yi yàlla na la yàlla fay ngën ji fayal liñ la war a fay ñun mënuñu ko waaye yàlla nañu yàlla wuusu fayal ñu la ngën ji fay ma xarradat feeg mi ngi sab wurqun petax alal aghsad ca kaw bànqaas ya feeg petax a ngi sab ca kaw bànqaas ya ña yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla continuer di la fay jazallahu anna jazaka anna allahu xayra jazaihi ma qarrara wurqun ala al aghsani saa yu petax dee sab rek feeg petax a ngi sab rek yàlla na yàlla continuer di la fay dinañu remplacer di la fayal suma salaatu topp julle ala nabi maa ngi koy ñaanal yonente sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak i ñañam suma rida topp ngërëm tamit maa ngi koy ñaanaan cheikhina ci suñ sërëm a tijjaani kay ko jóg tijjaani wala na ahmad a tijjaani maa yëgal ne qaala wax na mbaa mbir mu màgg qaala wax na mughramun hubbihi aji tarjik cafeel min wajdihi ci njàqareem na wax na lan la wax dafa wax ne tariba sigiréwu na alfuaadu xol bi mu fariqal ahzaane ngir muy tàqale ko njàqare ahzaan jamono ci xuzn foofu la yam
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin